Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Naby Vision. Asalaamaaleykum à tous les patriotes du monde. maa ngi leen di nuyu di jiital nuyu bi ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi te di ko tëjee ci moom. Sama vidéo bii nag bëgguma ko woon sax def mais démb j'ai pas dormi toute la nuit parce que duma leen fen dama nekkoon ci benn live boo xamante ne sincèrement du suma place. di déglu waaye dama fa jëlee gàcce dama fa jëlee xol bu metti parce que olof Njaay nee na bukki bu yebee gaynde te doxin bala te defe naa ñun patriotes yi il est temps que ñuy waxante dëgg il est temps que ñu jël suñu ego tegee ko nii à côté. Parce que man je ne peux pas concevoir Awaski. Naby Vision. da nga ñëw auparavant say propre vidéo nga doon def ci TikTok bi nga jékki saay nga wone sa position politique nga ne yow patriote nga ngay def ay vidéo di défendre Seydina Ousmane Sonko ñu bari naw la ci à un certain moment nga commencé di joxe ay faux information comme quoi que ne prisonniers yi dañ doon manifester ñu rey leen biir prison sànni sa géej ba man mii di yóbbul prisonniers yi lekk man mii di toggal prisonniers yi j'ai fait une vidéo pour démentir ça parce que du lu am ñu ne waat déet nga ne Elisco moo ñëw jël si Ousmane Sonko biir këram moo tax ñu coupé courant bi kër Ousmane Sonko lan laan dem Ousmane Sonko jénn wax dëgg la awa Adamo dala tooñ wala yow danga ko tooñ parce que yow yaa njëkk a def vidéo ci Adamo je peux dire que ne yow yaa njëkk a provoqué Adamo awa mënoon nga yem ci ba Adamo ne dootu la tontooti. Naby Vision. mais doyu la vie yu yokku na j'aime yi yokku na tu es allé beaucoup plus loin nga ñëw ci lan titre foncier awa lan mooy am lan mooy titre foncier ñun Sénégal lañu nekk fii lañu juddoo màggee fi tekkee fi tukki dem jàngi ñëwaat nekk fii si dëkk bi teddee fi lépp lu ñu am fii lañ ko amee et nous sommes fiers dégg naa la nag nee nga patriote yi la naan yow doo patriote seen nangamtaan awa ñun ba ñuy nekk Pastef boobu yow xaajagoo pour nekk Pastef ba ñuy nekk Pastef boobu yow yaa ngi fii Sénégal di théâtre fii Sénégal 2014 bu ñu la xajalulee yow amoo loo ñuy xajal awa revient sur terre parce que à cause de toi ils sont en train de détruire non ils essaient sax laay wax de détruire les patriotes alors que ce qu'on a traversé pour en arriver là même Ousmane Sonko en personne ne peut pas détruire ça. Naby Vision. léegi doonatul yax Adamo dem na ba doon affaire famille là je ne vais pas m'avancer là-dessus parce que ça ne me concerne pas mais awa revoir ta façon de communiquer revoir ta façon de parler parce que awa ñii di gënd seen connexion di la seetaan ñii di la défendre jëndoo leen moomoo leen te yetoo leen awa boo jénnee say millions comme tu le dis di ko def ci ay prisonniers nous on a fait beaucoup plus que toi te taxawuñu fenn di ko wax sa xaalis nga yor comme tu le dis di ko joxe ñun ñii di wàcc sur le terrain yow dañ ñu gën a doon patriote ñun ñii di sacrifier suñu life di dem ay dëkk-dëkk di dem prison di togg di fóot di yett di yóbbul di dem di seeti est-ce que toi tu bosses beaucoup mieux que nous. Naby Vision. awa àdduna bi jeex na ba pare TikTok bi fii lu waay neex na def mais ñun suñu combat ngis teel am bokku ci j'ai ceci j'ai ça fii patriotes yi tubaar fakàlla macha allah il y a des milliardaires qui sont des patriotes te kenn musul dégg ñuy vanté wu mësta am xale yi patriotes yaa ngi fi jonga ma bay takk duy seeni tubéy ba mu fees dell duy seeni ween ba mu fees dell gën laa taxaw puuf te wanewuñu
est-ce que loolu dafa tax yow nga gën ñoo doon jigéen wala dafa tax fii nga ëppale fi kenn dara Awa si tu as tout ce que tu avances que tu l'as dit juste alhamdulillah continue de défendre le projet Pastef et arrête de vilipender ta vie privée ci internet bi parce que amul la benn sens nga dem di wayadil sa bopp di dugg ci ay live yoo xamante ne vraiment ku la fa gis xeeb la ñu lay wayadiwloo di la kekkantool di la mbatti di la ritambale Awa même en regardant l'expression de ton visage tu es perdu Awa xale bu ndaw nga juddoogoo sama raqaati moo la mag fuuf Awa descends sur terre. Naby Vision. parce que man je pense que ne am na ay nit yoo xamante ne jaruñu topp te bu yàggee ñoom ñoo lay gën bu yàggee dañ lay gën aller retour parce que tu es en train te nag yéen yi nga xamante ne yéen a nekk di encourager Awouski ci affaire ñàkk fayda yéen a war a arrêter seen yi ngeen di def Awa mi seen bu maasewalee seen rakk mu doon seen rakkaati rakk ayez le courage de dire la vérité parce que ñun ki ñuy àndal dëgg lañ ko xamee ngeen bàyyi parce que tey Awa bu yegsee fii tey problème am ak Adamo ak coalition bii ànd détruire Sonko ginnaaw yàlla yéen ñii di dooleel Awa la yéenay toog ci commentaire yi Adamo mu ngi door a am adversaire Adamo mu ngi door a am ku mu yekkal ku ko yekkal Adamo mu ngi door a am nga pati ngawti tey gis ngeen fu mu yegg nii avec toutes les choses qui se dévoilent gis ngeen fu mu yegg si nii tey yéen ñu bëri ñu ngi taxaw fii yor seen soccu di soccu Awa ku la bëgg rek moo la naan arrêteel te il est temps que tu reviens sur tes reculs pour mieux chuter il faut que ça cesse ma jox ma ñaaw bi amul benn sens parce que au final tu te trouves ridicule dedans au final tu te trouves impuissante dedans parce que munoo defante téeméeru nit. Naby Vision. gis nga koy wax bu baax munul defante ku koo xamante ne làmminam lu ñaaw moo ciy génn ñun duñ fi nekk ñun di jokk ma ñaaw di waxante lu ñaaw ak ñële man boog man j'ai pas ce temps man yow laa am pour waxal te yow laay waxal arrêteel Awa arrêteel focusal si sa liggéey parce que li ngay def nii yaa ngi indi beneen game encore ci sa patriotisme doonatul affaire Sonko fu mu nekk nii yaa ngi wut visibilité ci beneen côté boo xamante ne au final tu te trouves perdante donc je sais que tu vas te riposter tu vas parler pour dire que je suis mal placée pour te donner des conseils nga pati ngawti mais damay wasul rek ak moi insulte-moi comme tu veux mais bu dee ñaaw laa min maa la gën a ñaaw laa min maa la dàq wax mais arrêteel parce que gis nga ñii benn link la boo xamante ne leur objectif c'est de te détruire te xoolal tu risques de tomber dans leur piège parce que sax tu es dedans ils vont t'écraser au final c'est toi qui vas te retrouver perdante. Naby Vision. patriote yi gis nga ñi lay encourager nii bëgguñu la lu leer laa lay tegal